fils maa ngi lay fay fay naa la. di la déglu. ñu jëm ci diggante Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Siteu. combat bu neex combat njariñam. combat boo xam ne ñoom ñaar ñëpp pare nañ ko. Abdou Aziz bul dem. Siteu xolam yëpp mooy jël roi des arènes yóbbu ko jàmm gën. moo nekk ci xol bi. Modou Lo ne ko loolu mënul nekk dama koy conserver waat parce que fi ma jógee moo tax dama daan Ama Baldé daan Boy Niang du xale bi moo may téye mu liggéey nag lu tax loo xam ne war naa mën a daan Siteu. Siteu tak tamit liggéey ni liggéey boo xam ne te xale bu màgg la léegi. waaw xale bu màgg la parce que combat bu mujj gis nañ ne am na benn tactique bu mu bëree te tactique boobu muy bëree bu ko bëree non lamb ji moom Modou Lo dina metti dina yàgg. waaw maa la ko wax. Siteu loo koy moytuloo. non xale day toll foo xam ne kenn du ko moytuloo. mais nag am na ay mag ñoo la nekk si ginnaaw ne ko moytul lii moytul la mais toll na ci léegi. foo xam ne léegi parce que combat ku ma match ni la Lac de Guiers 2 si combat bi mujj. loolu mooy xale bi màgg na. waaw xale bi màgg na. waaw parce que la nit ñi foog ak la ca làmb ja ñu bëri bu metti mu résister ko bëri ba am la mu am. kon xale bu màgg la. waaw Modou nag dafa di koo xam ne moom liñ naan bukki timis la. soo ko dàqee. day ñëwaat waaw loolu bukki timis. mais moom loo koy maytuloo ci combat bi. non moom moo ko mag bëre. ëpp ko expérience. combat yi mu bëre kii bërewu ko. donc expérience am lay jéem a utiliser. pour na xale bi daan ko bañ see sonn waaw. est-ce que xeex bu bari arrangé na ko. non mënul ñàkk ñoom ñaar Modou kuy bëreeg moom di nga xeex ak moom. Modou kuy bëreeg moom di nga xeex. nga bëgg ko nga bañ. nga bañ di nga xeex nga bëgg ko di nga xeex parce que taay bi la te dafa mun xeex. waaw boo gisee combat yi fi mujj a bëre yëpp du ay xeex a ko jaaxal. waaw ñaar yëpp mën na ko macha allah. ok mais Siteu bu xoolee ci diggante Modou ak ki nga xamante ne ni moom mooy Ama lan la ci war a jàng. waaw li mu fi war a jàng rek mooy que ñaari ndaanaan la bëre te ñaar ñooñu yaakaar na Pikine la ñu woon te ñaar ñooñu xalaatuñu woon ne Modou Lo mën na leen daan ci benn ngem. waaw kon loolu nag bu ko Modou Lo exploité boobu bu ko Modou defee moom loolu rek war na jàngal ne ki mu dajal tey du koo xam ne da koy sous-estimé wala da koy jéem a lu mu ko may ñàkk. Modou lu mu ko may ñàkk parce que ñi mu mën a bëreel ay ndaanaan mbër kaamil lañu. mbër kaamil lañu. mu boole leen benn ngem. loolu rek jàngat la pour Siteu. ndax war na ci bàyyi xel maa daan Ama Baldé maa daan Boy Niang. ndax kan war na ci bàyyi xel. moom Modou. waaw non xam nga moom compétiteur la. te léegi làmb jaaxalatu ko. mbër mën a bëri na ak moom. yooyu du ko bàyyi xel. beneen bi aussi na xam ne xale bi aussi màgg na. xale bi màgg na neexatu la daan guddi yi ñu toll. mbër day toll foofu. moo tax daal day toll ci ay guddi yoo xam ni. doo neexa daan guddi yi nag Siteu dafa të. léegi nag lu muy të grand bii du ñeexum ñebe de loolu daal laa ci mën a wax. mais ndax Siteu la bi gars yi di yëngal. ndax loolu neex naa dégg. non bu doon keneen la. xëy na mun na am pression ba même yow tey. Modou xarañ ngay waxal léegi. Modou xarañ loo. ñii di la siyaar. maa ngi leen di fay. ñu am CNG bu bees coppite yu bees ci làmb tey yan kàddu ngay dénk ñi fi war a toog. waaw lu ma mun a wax rek sant yàlla d'abord ndax ay nit ñoo fi nekkoon ay nit ñoo remplacé leen kon tey dañu war a xam ne làmb kenn moomu ko mooy suñu sport national demuñ ko jéegaane fenn kon dañ ko war a jël rafetal ko suñ ko ñaawalee mu ñaaw suñu bopp la ñuy ñaawal kon làmb dañ ko war a defar ñoo ko moomal suñu bopp xale bu ñu jël def ko ci boppu kuréel bi muy Malick Ngom maa ngi ko ñaanal yàlla moo xam lu mu bëgg yàlla defal ko te mu nekk lu gën ci yow mais waa lamb aussi jàpp ci parce que lamb ji ñoo ko moom ku nekk su ci jàppee rek yéen bi dina oyof ci kawam. lu traditionnel taxul ñu wax lu traditionnel ñëpp xam na ne yàlla mu ngi ciy def sutura bés bu nekk bariwul xeex bariwul xuloo peut-être nit bañ nit di wax rek mais lamb lu traditionnel promoteurs yi maa ngi leen di sant bu baax a baax amateurs yi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax association yi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax parce que lii mooy làmb kon nag làmb di ñoo ko moom waaw. dama naan dañee làmb pour yóbbu ko fédération day xaw a jafe ligue avec frappe bi mais jël ligue simple yóbbu ko fédération moo gën a yomb ci làmb parce que jamono ji boo xoolee dëkk yi ci àdduna bi ñu bari dañuy def ligue simple mooy bëre sans dóor bu xool réewum Sénégal kese mu am ligue avec frappe te ñu jël ligue simple yóbbu ko fédération permanent lu ci yelloo. loolu dama koy bàyyi ak techniciens yi parce que ministre bi su demee ba xool
mais fédération jot na am na fu mu ko tënk am na ay techniciens am na ay conseillers kaddu boobu dama koy bàyyi ci ñoom lu mu indi rek ñu accepté ko ànd ak moom ci loolu waaw. mais fédération bu ñu amee ci làmb du ay promoteur ak ménageur. non xam nga dara su ñëwee ku indi initiative yooyu day innovation yi mënaguloo koo xam dans des rey promoteur ou bien les avantages promoteur nañu bàyyi boo xam ne xalaat bu mu am su fekkee ne mun na nekk dañu xam ne mun na nekk su fekkee ne munul nekk dina continuer le comité mu ko jusqu'à nouvel ordre. loolu laa ci xalaat. dëgg la ñu ne ba lamb sosoo service dañoo manqué mbër di Manga Baye Yékini ba amatuñu mbër xale bi nga xamante ne tey moo war représenté séeréer ci teel yi mooy couronne roi des arènes ngeen am doomu séeréer bu war a bëri ak Siteu la 24 fii di bëri li nga xam ne mooy couronne roi des arènes Père Manga combat boobu nan la nuñ koy xale ñaari xale yooyu lan nga ma ci mën a wax lu ndaw. non dama leen di encourager rek ñu bëri ci fair play non violence parce que làmb ji su amee violence rek yaakaar na aar bi yëpp te yaakaar naa le jour boobu culture dafa war a feeñ sportivité dafa war a feeñ c'est des ambassadeurs de la jeunesse kon nag ku nekk war na indi fair play ñu leen ñaanal rek bés boobu ku yàlla jox ndam nga xam ne yàlla moo ko jox ndam ku yàlla jox defet nga xam ne yàlla moo la jox defet ñoom ñëpp ñan mais lu ma leen mën a conseiller ku nekk na indi fair play indi sportivité loolu rek laa leen mën a wax. Siteu loo mën a wax ci Siteu am na capacité bu daan Modou. non xam nga làmb ren yu ñami la. koo wax ne kii mënul daan kii mun na daan kii loolu ay erreur la ren yu ñami la kenn xamul fu muy demee donc Siteu dara la liggéey ba egg si fii. Modou Lo dara la liggéey ba egg si ci couronne bi te couronne am mu ne du ma saagaane suma couronne. donc combat bu neex la ñu gis. combat bu neex la ñu gis. nañu jël ñibbi ci ay mbokkam toog ci ay biir mbokkam lan lay wund loolu. non c'est normal xam nga nit Moussa jugee ànd ak séeréer si équipe séeréer ñëw ñëpp. waaw xam nga loolu mooy nit su fekkee ne da nga nekk ak sa mbokk yi nga am bés am na droit dem ci ñoom wax ak ñoom waaw denk leen seen bopp keneen noonu aussi mbir yëpp noonu la ñuy def donc moo tax ma wax la ne combat bi combat bu neex la combat boo xam ne mun nañu gis bëre mun nañu gis xeex mun nañu gis folklore waaw démonstration bàq yi dina neex trop. dëgg la ñu ne combat bi daa métti ci sa côté comme ni nga dëkk parcelle ak yooyu. nga ne. ñu ne combat bi day métti ci côté Manga ndax parcelle gi mu dëkk. non xam nga en tant que père xale yi yëpp ma nekk seen papa. dëgg la mënuma metti ci man. ñoom ñëpp xam na ne dama leen jël comme doom. ku may conseiller aussi dama lay conseiller lu la teg ci yoon. nga ànd ak ci loolu. yar ak teggin. sportivité parce que loolu mooy honneur bi su ñu demee ba làmb di feyeeku 100 millions. je pense que lu ñu mën a def ci discipline war nañ ko mën a gën a yokk waaw. jërëjëf. maa ngi leen di gërëm di leen sant waaw. Fall nuyu naa la. fay naa la. mbaa yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm baax. daf maa bàyyi nag bàyyi mu sax daf maa tulli. waaye nag yàlla bari na sutura. yow sama càmmi nga. maa yow du tey yaa ma gën a ki ma xam ki nekk si kanam ak kanam. kooku nag mais man kii mooy sama doyen. yaa ma gënal Médoune. ah ndax yow. tu es beau, tu es gentil et tu donnes de l'argent. loolu lépp a ngi ci Médoune. pas comme Médoune. loolu lépp a ngi ci Médoune. chéri Jami. dara ko dina mais dégg naa nag. fii ci li nga xam ne mooy passation de service bi tey Bira war a jox Malick Ngom Lengueye dañuy bérefil tuuti rek ci Bira lim fi jot a def jàngat bi lan la. waaw Bira lim fi def je dirais positif. parce que tamit suñu falee folli ça va pas dire que ki nu folli def fi dara lu baax déjà initié na fi li nga xam ne moo nekkoon combat wu li nga xam ne mooy acteur de lamb yi maanaam VAR jëm na indi VAR jëm na def tant bien que mal li nga xam ne valoriser li nga xam ne moom mooy mbër yi ndaw yi ba seen cachet di xaw a yéeg tuuti maanaam am na loo xam ne mënu sax dañ maanaam jaayum blog beeg yooyu noonu mais am na loo xam ne jëm na ko def ba nga xam ñëpp daañu si gis seen bomb en plus il est accessible. Bira président boo xam ne lii accessible téléphone am du ko tëj saa yoo ñëwee ni ko fekk si bureau te saa yoo ko soxlaa mu bëree wala mu néew dina la accorder le temps le peu de temps qu'il a donc loolu déjà c'est une bonne chose waaye dina la déglu il a le sens de l'écoute te Bira nekk na président boo xam ne du gàntu kenn il faut toujours te mettre à l'aise même su fekkee sax dafay repousser sax sa invitation dina koy waxee avec diplomatie ba nga xam ne du frustrer kenn. d'accord tey ginnaaw loolu lépp lu positif la rafet lu mu def tey nit du ñàkk ay erreur tam ci biir mandat bi
yan erreur nga jàpp ni moom la def yu mu warul woon a def maanaam lu mu waroon def te defu ko tey diiran bi ñu ko falee. donc li ma yaakaar ni que xëy na war nañ ko gën a mën a ñogal muy maanaam président bi ñëw ak Bira aussi li nga xam ak même bu dul Bira tam ñi fi jot a jaar yëpp maanaam wàllum xaalis bi maanaam transparence xaalis bi ni ngi wax ni que fu si mel ni l'ancien président Alioune Sarr il disait que moom ki mu rendre compte mooy ki ko fal. donc moom tamit bi mu ñëwee tamit système boobu la xaw a def mais am na benn touche boo xam ne moom apporté na ko maanaam danaan xaalis bi temps la lii lañ si dépense lii moo si des par contre président yi fi jaaroo dañ naan def du ma lay rendre compte ku may rendre compte mooy ministre bi donc loolu benn nouveauté la bon leneen li mooy dagg yi nit ñi mën na comprendre xaalis bi ñu dagg fu muy dugg te Bira ba léegi du si joxe ay éclaircissement par rapport ak dagg yi fa lay dugg li ñuy wax rek naan def nañ si équipe nationale féminine bi wala équipe nationale de lutte bi fa la xaalis bi di dugg mais autant de millions waru mun a jël loolu lépp si li nga xam ne moom mooy équipe nationale. maintenant la transparence daal xaalis bi je pense que loolu war nañ ko gën a mën defaraat ba nga xam ni fépp fu mbër xaalisam fu ñu koy dagg ñu xam fan la war a mën a dugg te tamit ñu def ay bilan financier yoo xam ne dafa leer naan lii la ñuy dépense kii lañ ko jox fii la dugg donc loolu je pense que xaalis lamb ji su leeree rek président bu fi mënti nekk rek daañu ko fi bàyyi. d'accord mais man daaw at est-ce que mën nga ci def bilan bu positif carrément li lamb soxla. non le temps est très court. le temps est très court pour li nga xam même su fekkee ni nekkul novice ci milieu bi yàgg na ci lamb ji mais le temps est très court pour pouvoir faire des résultats parce que lamb mu ubbee léegi mën na 2 mois te 2 mois yi ku ma ko assuré intérim bi Bira Sène moom moo assuré woon intérim bi donc man je pense que xëy na lii ministre bi su xoolee comme que waa lamb noo ko fal su xoolee ne que il a fait temps bi dafa tuuti xëy na mën nañ ko prolonger li nga xam ne moom mooy maanaam benn saison wala ñaari saison mais le temps est très court pour pouvoir faire des résultats quand même. d'accord tey ci ministre ci pouvoir bi nga xam ne moom mooy Malick Ngom tam est-ce que tam du nekk fitna ci moom que mbëri ni nekk ci ginnaawam te li jax mbëri nekk ci ginnaawam mooy dagg te mbër ak lamb dafa ànd ak dagg parce que yaakaar naa ne fu sanction amul dara du dem te jàpp na ni bu Malick faloo dagg day jeex est-ce que après du indi polémique ak problème seen diggante ñoom. non loolu mbëri noonu la ko gën a xam tu sais dans la vie sport bu nekk dafa war a am règlement te règlement bi on doit les respecter gis nga mbër ku su bañ na dagg la da ngay bañ di def li nga xam ne lamb da koy tere su la lee bul indi 10 litres bu indi 10 litres bu la lee indil 15 accompagnateurs yamal si 15 accompagnateurs yooyu mais mënoo ñëw nga ne yow kenn la dagg te yow doo respecter règlement bi là ça pose problème beneen bi mooy maa ngi dégg naan Malick mëri noo ko fal wala askanu lamb moo ko fal c'est vrai ñoom noo ko fal ñoom noo porté son choix si moom mais néanmoins il faut que mu am assez de caractère Malick arbitre bu doon reetaan di sourire ubbi kanamam ñëpp du bokk ak Malick CNG parce que président CNG parce que autorité la te autorité dañ koy jox cër bu mu yellool Malick bi nga xam ne nag nañu xaar ne Malick du nekkul benn wiwi maanaam ñoom fu nu bëgg mu xool foofu lay xool non il faudra que mu am caractère bu doy bu mat sëkk ñi nga xam ni moom la ñi ko fi jiitu woon am pour mun a doxal parce que làmb tamit su fekkee da ngaa nooy xaw a nooy bopp amuloo caractère on va te piétiner. mais est-ce que pour mu liggéey du rek problème digganteem ak mbëri parce que l'ensemble mbëri ci yëpp jàpp na ne Malick moom beñe suukar la bu ñëwee lépp lu leen naqari woon daa war a neex te or que demeewul noonu te ñoom li ñuy kàttu yëpp mooy sama xaalis te mbër du jóg ci def sanction mbaa duñ tiyaar entre moom ak mbëri. non loolu ku ko xalaat tamit da ngay nax sa bopp. parce que Malick déggoo léegi wax naa la ko léegi Malick dina am caractère nee naa la Malick arbitre ak Malick président CNG bokkul te mbëri tamit dañu xam tamit suñu bañenu laaj seen xaalis xëy na wàññi bi mun nañ koy wàññi tuuti maanaam ay wàññi ay dagg ay 5 millions 17 millions nu xool nu ñu koy defee soit nu dagg leen tuuti suspendre leen par exemple benn 3 mois 6 mois jéem leen yar parce que mbër moom kenn du laal xaalisam Alioune Sarr loolu la xam ba ne mbër moom des fois da ngay laal xaalisam mu kaas mais je pense que soo respecté règlement bi xool lu règlement bi bañ ak lu règlement bëgg sa xaalis dañ ko laal mais tamit xëy na tamit luñ si laal du bëree noonu. mais ana waa Amérique. ñu ngi fa. Modou Lo Siteu tey combat la boo xam tam bientôt mu ñëw le 24 novembre. tey jii na nga analyser combat boobu nga xam ne combat gladiateur la combat ñaar ñu xiifante donte waxante woon ko te yàgg ngaa fekkee làmb mais bii tey ban combat la lay jox ak enjeu combat bi. ba yaa ngi ma duggoon na si domaine boo xam ni xam nga Médoune mi dafay ruubee parce que man xam nga ni mos dañ naa ñëw si géewu làmb lii li mu nekk événement boo xam ne kenn mënu ko tardé en tant que journaliste maanaam passation de service entre le président sortant ak ki nga xam ne mooy soog a ñëw parce que loolu musul am donc mais xam nga Modou Lo Siteu sa kanam doon luxee ko parce que bi ngay wax ci làmb boobu ñoom ñi ngi bëri ay combat préliminaire
tey ñu dem ba bëri combat roi des arènes tey kan nag ku nekk am nga loo xam ci moom ak dayoo bis bi. waaw mais combat bi de toute façon ni ngi jox li nga xam ne mooy favori mooy Modou Lo mais c'est normal moom moo yor titre roi des arènes mais tamit nag xam ne tamit Siteu du cuune moo ko indi fi mu toll dañuy def très attention parce que déggoo ni ñuy wax tout le temps naan làmb reenum ñàmmi la fu ko neex la lay dammee je pense que nag si làmb bi mun na dammee foo xam ne nit ñi duñ ko yaakaar nit ñi na Modou Lo respecté ki nga xam ne mooy Siteu tamit respecté ki nga xam ne moom mooy Modou Lo mais combat bi ce qui est sûr du yomb si ki nga xam ne moom mooy Modou Lo parce que Modou Lo dafa nekk ay années yor li nga xam ne moom mooy couronne roi des arènes bi je pense que à part Yékini moom moo gën a yàgg si mbër en tant que titre roi des arènes parce que ñi ko fi yor yëpp ki su mel ni comme Gris Bordeaux ki ko yor comme Bombardier Eumeu Sène ñoom ñëpp benn saison lañ ko am moom lañ ko yor àpp nu daan leen mais par contre Modou Lo yor na ko ba léegi kon ça veut dire que am na lu mu ko jaral am na lu mu bëgg mais tamit Siteu tamit ñeexu ñebbe xale la te bëgg na tamit comme ni ko Balla Gaye defee woon à l'âge de 23 ans yor li nga xam ne mooy titre roi des arènes moom tamit si tànk yooyu la bëgg jaar. dóor daanu mën na ci am. tout est possible. doo fàqat nga rëpp nag. tout est possible lépp ngi si biir si làmb ji. dóor mu daan am na fu ñu xalaatee. waaw kaw. kaw mën na si am pourquoi pas. ñi naan càmmoñu Siteu bi ñi naan koru Modou Lo. mais ñoom ñaar ñëpp kenn du si def ay coups direct de toute façon ñoom ñëpp ay laaw la ñuy def. donc moo tax ma ne la kaw mën na si am parce que kaw en général soo ko gisee rek ay coups perdus la Modou Lo dafay laaw Siteu tamit day laaw mais attention wu crochet gauche ki nga xam ne moom mooy Siteu bi voilà. parce que teggil nañ ko pen bi athlétisme couvrir nga ko ba tàyyi son père couvrir nga ko ba tàyyi Massata Diack on a jugé hier nee nañ teggil nañ pen biñ ko defaroon. Issa. Massata Diack pen bi tege woon ci ndoddam teggi nañu ko bi jóge nañu laam ñu ci athlétisme. waaw mais c'est de bonne question je pense que loolu benn cabale la woon par rapport ak li nga xam ne moom mooy papaam président Lamine Diack parce que li mu jiite mooy li nga xam ne mooy athlétisme bi donc IDESAF moom moo nekk seul président africain de surcroît un sénégalais bu ko jiite donc c'était benn cabale la woon nag pour salir li nga xam ne mooy image africain mais bon je pense que jéem na si génn wala boo génn na si ndax looloo ko may sax nu libéré ko mu ñëw fi nga xam ne moom mooy si Sénégal léegi nag pour takkal ki nga xam ne moom mooy doom yi si forcément papa ji moo nekkoon la personne morale mooy le président te moom moo yore woon lépp loo xam ne mooy commercial marketing xaalis bi fa la doon jaar si loo xam ne doon jaar forcément surtout nu jàppee ki nga xam ne moom mooy papaam forcément nu jàpp ki nga xam ne mooy doom ñëpp parce que dañoo jàpp ne am na ay luuba te li nga xam ne mooy parce que 47 fédération nga koy diriger ci li nga xam ne mooy en tant que sénégalais yombul nga mun a gérer loolu yëpp si xaalis donc normalement kabal la ñuy wax ne kabal si tubaab bi envers li nga xam ne mooy si sénégalais bi nekkoon Lamine Dia. yàlla na nga am jàmm. mais tamit yàlla nga am jàmm. boobu maa ngi lay fay di la ziar bu baax di la jox sa wàcc waaye di rafetlu nag sa liggéey ndax sa liggéey àdduna bi yëpp a ngi koy waxtaanee barki démb laa jógee bitim réew waaye bu émission bi paas jeexee wala buy daw ñëpp dañuy wax ci yow lu rafet fi nga teg sa tànk nag bul ko teg ndax nit lépp looy def rek ay nit di ko apprécier xamal ne loolu la askan wi bëgg looloo neex kon fi nga nekk baax na am na solo trop. mais maa ngi lay nuyu tey passation de service bi tey la ki nga xamante ni moom mooy Bira Sène Malick Ngom moo ko war a wuutu ci bopp CNG de lutte bi tey boo amee kaddu booy wax Bira ak kaddu booy wax Malick Ngom le nouveau président du CNG de lutte ban kaddu lay doon. waaw président Bira moom parce que mënatuma wax ci moom ndax lu ne fàng kenn du ko jeex maanaam lim fi def adduna bi yëpp a si teg seen bët te mooy président boo xam ne ba jour bi mandat bi jeex amul kenn ko manifesté wu ne na fi jógee def na saison ba saison bi jeex ba saison bii sax ñu koy wuutu commencé na ko tey ba presque mu ngi ci digg bi am fu mu fekk lamb am fu mu ko yóbbu kon mention spéciale lañ koy wax waaw en tout cas comme li may wax rek Malick Ngom ñu ngi koy félicité bu baax di ko ñaanal yéen bi oyof ci kawam di ko ñaanal bu baax a baax ndax moom mi ñu fi teg sunu biir la bokkoon ñun xam nañ yaa ngi dégg yaakaar naa bu ko waa làmb jàppalee war na mën a dem fu kawe waaye ma xam nga man moom du ma magam waxoon naa ko laay wax damay gis loo xam ne nii dalul sama xel muy lan muy maanaam ñi jàpp ne ñoo fal Malick Ngom kenn falu Malick Ngom arrêté moo ko fal ministre bi moo def arrêté fal Malick Ngom ku dul ministre bi faloo ko bu doon élection la dañ naan Malick Ngom am na 30 cartes Bira am na 5 wala am na 10 Malick a gagné waaye falewuñu noonu CNG
mbër yi jàpp ne ñoo ko fal nag. moo tax gis naa sànq ñu dar ko comme dar man dara ñii di épaulé naan taxawal bul wax noppil teeyal mel ni ñooy estafam il faut ñu wax mbëri dëgg bu ñu bëggee làmb ji jëm ci kanam ñoom ñëpp suñuy waay lañ yaa ngi dégg bot àdduna dafa am fu mu toll président Alioune Sarr bi mu fiy jógee mbëri yee ko fi jëlee ñoo fi jëlee Bira Sène mii Malick Ngom mii ñoo ko dar tey ñoo ko fiy jëlee suba buy am lu ko naqari ci làmb ci ñoom lay jógee te loolu lépp boo ko gisee mooy ñu ñàkk a waxante dëgg moo ko waral amul sport bu amul sanction adduna bi dëkk yi dox yëpp sanction moo ko doxal boo ñoom ñi yëpp dañuy dem Europe mbër yëpp ay tukki di dem di entraîner si salle di yor auto foofu di dawal loi yañ fa fekk duñ ko jalgate ndax buñ ko jalgatee duñ leen tëj duñ leen refoulé seen xaalis nañu dagg yaa ngi dégg ñoom mënuñu ñëw fii di bëree ñu leen di fay ay millions mbër muñ si tegal yoon doo ko def buñ la daggee ngay kaas am na yenn dagg yi nag man ànduma ci man sama dëgg yàllaa ko moom comme par exemple la kaade Balla Gaye mun naa ko jël combat bu mujj bi mu tëbee miir bi ñu dagg ko dagg boobu ànduma ci ndax ñoo seen see ko tooñ waaye ñëw ci biir géew bi arbitre soufflé ngay yaasi di dem gauche di dem droite di latéralu naan ay lu leer laay xaar sëriñ bee ma ne demal signaleel yaa ngi dégg lu leer laay xaar ku bëgg lu leer taalal sa lamp saal ndax doo ko am nga ñëw ci biir géew bi naan lu leer laay xaar ah ñu dagg la nga pare di kaas nga ñëw ci buntu lamb ànd ak 40 personnes ñu ne la ñii 20 personnes lañ la may nga ne na ñëpp dugg nañ dagg sama xaalis mbër yee koy wax nañ ma dagg ñu dagg la buñ paree lamb ji pare buñ ne dagg nañ mbër mi 1 million 3 millions ñëpp taxaw di jóg di yooxu naan liñ dagg mbër mi dafa bari 3 millions dafa bari buñ fàtte ne tribunal bi da nga fay dem dégg ñu si seen alamaan ko 100 millions kanaa kon loolu dafa bari fii ku wàcc yoon dañ lay teg ci yoon il faut ñu waxante dëgg gis nga dëgg bu amul suñu biir du ñu avancé. mais wàcc règlement bi ne kenn du ma dagg. kenn du ma dagg tey lay bu fekkee looloo tax ñu jëlee Bira Malick Ngom ñetti fan du ko fi def ndax bu taxawee bu jëlee tey passation dimanche bi di ñëw lamb bi bu amee mbër mu fi wàccoon dañ lay dagg. parce que ñoom topp ñu règlement ñoom sëriñ bi lañ gën a topp. waaw sëriñ bi di diggal. sëriñ bi lañ gën a topp ba pare ku ñu tàggee ba pare bàyyi bàlla ñun ñëpp ci dëkk bi lañ dëkk lamb bu amee fii nii ñaari carte sax boo leen téyelee xaalis bu ñu gagné may la dara dagal la banque bu ngay jël sa xaalis day jël commission yow ñoom ñu ñëw CNC mën leen a protéger ba bu ñu bëree jël seen reliquat waaye léegi mbër mu bëree ba pare dagguñ ko ban njëriñ la amal CNC kanaa xamoo loolu du yoon CNC bi bees bii dafa war a indi ay règlement yu bees teg mbër mu fi sa reliquat ñëw avant ngay bëree CNC daf ci war a jël pourcentage 10% wala 5% avant dara di xew ñaari mbër yëpp ndax adduna bi looloo koy doxal banque sax boo ko joxee xaalis mu jël ci pourcentage promoteurs yi mënuñ di joxe avance fay stade def tout ñëw fay frais d'organisation yooyu promoteurs yi di fay warul nekk dañ ko war di dagg ci reliquat wu ñaari mbëri pourcentage boobu ñu jël ko jox ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kii ñoom ñooy seere intérim bi suuru lamb ji ba di yow mën nga ñëw ñu teel la sa 40 millions nga bëree pare dagguñu dara nga jël sa 40 millions dem yow ban njëriñ nga amal CNG licence bi ngay dagg 10 000 francs kese par année loolu lan la mën a doxal loolu dafa mën a jënd dafa mën a defar sa lamp bu yàqu mënu ko defar il faut ñu waxante suñu dëgg suñu biir xam ne la àdduna man mun naa jël ci Reug Reug exemple Reug Reug xam nga mbër la boo ñëwoon fii nga dagg ko fii 1 million muy yuuxu wala père pala ménagère am bi di yuuxu naan waruñ ko dagg bërki démb fekk nañ ko Dubaay dugg ci otom maag Lamine le TV mooy sama témoin 70 ñemewu ko paas boo ko ne dawal bu baax mu ne boo dawee ñu dagg sa xaalis li ñu lay dagg dafa bari fa kenn ñemewu ko jéggi foofu koo wax mu ne lu ñu lay dagg dafa bari waa léegi yow tey boo ñëwee ci làmb ji mbër muñ ci dagg nga bëgg a commencé di kaas di yooxu waruñ fi dagg CNC bu fi toog am ay mafia yoo xam ne ñoom ñooy jàppale mbëri ci loolu comprendre kon maa duñ ko jël otage bi lan man damay taxawal kuréelu sàmm làmb ji de fii kenn du jël kenn otage kuñ ci dugal ci ligue si nga nekk conseiller bu la leeree na liñ la fal mënoo ko taxawal leer wax lu leer na démissionné naa ñëpp xam ne bokkutoo ci CNC bi waaye na si CNC di santage boo mënul am xaalis commencé sànni xeer bu mandat bi di waaj a jeex nga génn yooxu na fi président bi jógee ñu fal ko dugalal la loolu moom jeex na désormais mais man li may laaj mooy est-ce que 1 an yi nga xamante ni tey Malick Ngom moom la war a toog ci bopp CNG bi est-ce que li lamb bëgg Malick dina ko ci mën a def ci 1 an yi waaw xam nga dina difficile dina yomb man dama jàpp ne lamb yaa ngi dégg 2 mois sax war nga ci mën a def loo xam ni dañu xam ne lii ay règlement la ba 1 an yi ñu bëri comprendre waa lamb ñoo ko poussé waa lamb ñoo dem di gis ministre bi ne ko kayit yëpp pare na Bira dafa war a dem fédération moo ci teg tànkam léegi boobaa ministre bi autorité bi surtout kuy door a ñëw ci lamb doon gan
ci loolu lay sukkandiku ne waaw comme kayit di par na yéen fédération ngeen bëggoon a dem kaay leen ma yokkal kii mu yor fii ak 1 mois 1 an ba 1 an yi jeexee ngeen mën a dem fédération bi ngeen bëgg fédération du solution pour lamb. lamb pour vers une fédération du solution yow. du solution pour lamb xam nga loolu ñu koy caché lan mën na bañ a arranger promoteur mën na bañ a arranger CNG arranger mbëri xam nga ñu koy caché lan lañ ci jublu pour bëgg a falu rek léegi yomb na nañ dem gis ministre bi waxtaan ak moom ñu indil ñu ay possibilité ñun ñuy fal suñu biir fal suñu biir mooy CNG yi nekk ci région yi CRC bu nekk ñu jox la 4 votants CRC yi nekk ci région yëpp écurie bu nekk ñu jox la 2 votants promoteurs yi voté ménager yi voté bu boobaa ñu mën a fal poste suñu biir boobaa du jar fédération le 15 décembre la bu ñu paree fii nii tey lundi ma régulariser vers le 15 décembre incha allah maa ngi nuyu Bellingham. Bellingham soxna si. Bellingham bu ko tuddee. ma kër ga mooy Belli. dégg naa Espagne nga defee lu ndëm yi. waaw non du sa waaw moom mënul ñàkk. gisoo ma dul tey bi may ñëw li ma solal. Bellingham.